ñu ci nettali xisab Seydina Muusa alayhi salaam ci bi mu jógee Misra jëm Madyana bi mu ñëwee ba jub si dëkk bi dafa fekk mbooloo muy root ci ab teen mu fekk ñëpp di wëgg mu gis ñaari jigéen ñu taxaw ne de di fekk seenu jur ñoom pour mu bañ a agsi mun leen maa xatbukuma lan mooy seen mbir lu tax mënu leen dem wëgg comme ñëpp ñu ni ko laa nasqi hattaa yusdira ar-ri'aa ñu kat bala ñu wëgg ñi dañuy wëgg ba génn ba noppi wa abuna shaykhun kabirun mu am ñoom yërmaande moom Muusa daal di ñëw wëggal leen bi mu leen wëggalee ba ñu màndal mu daal di tëdd da ko def képp ngir yàlla ak yërëm leen de waaye ba mu tëddee ñaan suñu borom ni rabbi lima anzalta ilayya min xayrin faqiiru aaja woo naa di loo ma dimbalee ci wërsëg ndax booba xiif na sonn waaye lim defoon ngir yàlla ba mu demee ñooñee bañ demee ci seen baay dañ leen ku leen wëggal ba tax ngeen gaawee nii ñu ko dafa am ku am kàttan doon ku am amaana ku baax moo nu wëggal ba tax ñu gaawee nii mun leen dem leen woo ko ma fay ko lim leen doon wëggal mu ni nag ba mu waxee loolu rek fa jaa'athu ihdaahuma tamshi ala istihyaa'in am ci kenn ci ñoom ku dellusiwaat ni ko inna abi yad'uuka li yajziyaka ajra ma saqayta lana sama bàyyi moo lay woo ngir fay la payu lii nga nu wëggal kon léegi rafetal sa diggante ak jullit yi bokk na ci lii soob yërmande yàlla ndax bi mu rafetalee diggante ak ñooñu te yàlla képp tax mu def ko ak yërmande ca saase ba mu ñaanee yàlla ne ko yàlla aajowoo naa loo ma dimbalee ca saase la ndaw ni ñëw woo ko mu doxe ca ba foofee sax far amee soxna ba mu demee ca dëkk boobee kon yërëm nit ñi ak dimbali leen bokk na ci lii sababu yërmande yàlla ci nit ki yàlla bi muy tàgg yonente bi it tàgg na ko ci jikko yërmande jooju muy wakaan muy bil mu'minina rauf rahim kon loolu tàgg la wu yàlla tàgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy jikko yërmande jooju waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tàgg na Abu Bakar ci yërmande jooju ndax wax na ni arhamu ummati bi ummati Abu Bakar ki gën a yërëm sama xeet wi ci sama xeet wi de ki ci gën a ëpp yërmande mooy Abu Bakar mooy ki gën a yërëm ci sama xeet wi ki leen ëpp yërëm ki ci ëpp yërmande mooy Abu Bakar as-Siddiq waxit ni innama yarhamu llahu min ibadihi ar-ruhama yàlla di jaamam yay yërëme lay yërëm loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ni yàlla ñamu yërëm ci ay jaamam mooy way yërëme ya waxaat it ni ki texee di mooy ki nga xam ne suñu borom dafa nocc yërmande ci xolam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dala wax ni ku dul yërëme defu ko yërëm hadis boobu muttafaqun alayhi la ñu jëli soxna Aïcha radiyallahu anha mu wax ni dafa am benn kaw bu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal ni wax yéen da ngeen di fóon seeni gone ñu ni ko yonente bi ni ko waaw dañuy fóon suñuy gone mu ne ñun duñuy fóon suñuy gone maanaam jël gone di ko tap la ko fóon ñun di ko def yonente bi ni ko lu ma leen mënal bu yàlla nocc yërmande ci seen xol lu ma ci mën mu mel ni kon ba ci jël xale di ko fóon ni yërmande la bokk ka wax ni ñun duñ ko def mu ne ko loolu nocc gu weex yàlla nocc yërmande ci seen xol ndax mën naa ci dara waaye jàng alquran di ko seetantal ba tey yërmande la bokk na ci lii soob yërmande suñu borom dafa ci alquran ni wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil mu'minin jëmmi alquran jàng ko ak seetantal ko bokk na ci lii soob yërmande yàlla wax na ni bokk na ci lii soob yërmande julli ñeenti raka jëkk takkusaan bala ngaa julli takkusaan nga julli ñeenti raka loolu bokk na ci lii soob yërmande yàlla ndax suñu borom yàlla yonent bi ci boppam moo ñaan ne yàlla yal na nga yërëm nit koo xam ne julli na ñeenti raka jëkk takkusaan hadis boobu Ahmad ak Tirmisi yi ñoo ko nettali yonent bi wax ni rahimallahu imra'an salla arbaa rakaatin qabla al asri kon saxal loolu yi bokk na ci lii sabab yërmande yàlla ci nit ki naka noonu julli ba noppi nangoo sax ci jàkka ji dir bu yàgg di ñaan ak a jégglu bokk na ci lii sabab yërmande yàlla ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni laa yazaalu ahadukum fi salaatin maa daama yantadiruha nit di du dañ di julli ci ak julli li fekk mi ngi xaar julli buñ julleegut nga xaar julli gi lu yàgg biir boobu yaa ngi ci biiru julli daal di waaye nag laa tasallu malaikatu tusalli ala ahadikum maa daama fil masjid waaye malaayka yi duñ dañ di ñaanal kenn ci yéen jullig malaayka waxoon naa ne mooy ñaan di ñaanal kenn ci yéen li fekk yaa ngi sax ci fa nga doon jullee ci jàkk ji di wax ni allahumma agfir lahu
allahumma arhamhu ñaan googu malaayka yi li fekk nit ki julli na toog bi rek ba mu jullee woon moo xam day sabaal mbaa day sikkar mbaa day xalaat yàlla malaayka yaa ngi koy ñaan day wax ne yàlla yal na nga ko jéggal yàlla yal na nga ko yërëm bokk na ci liy saw yërmande seeti ku wéradi mbokk mu tawat nga seeti ko bokk na ci liy saw yërmande yàlla ndax yonent bi moo wax ni képp ku seeti aji tawat day dañu di xuus ci yërmande ba muy àgg fa moom bu àggee ba toog nag bu boobaa nuur na ci biir yërmande yàlla xadis boobu Malik ak imam Ahmad ñoo ko nettali bokk na ci liy saw yërmande yàlla ni bari looy ñaan yàlla yërmandeem yàlla na suñu borom defal yërmandeem ju kawe adduna ak alaaxira defal nu tawfiix defal nu ak dégg ak ku topp ak ku jëriñu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu alhamdulillah rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah te yàlla ginnaaw bi ñu amee suñu ñeenteelu day darsu ci Taysirul Asir kon suñu ñetteelu darsu Taysirul Asir ginnaaw muqaddima sëñ bi jot ñoo leeralal baatu rahmaan ak rahim buñ jëlee ak rahmaan ci njëlbeen gi li ci sëñ bi leeral bàyyi xel baatu rahmaan dëgg-dëgg dina tax nit ki mën a nangu ndogal yàlla te nangu ndogal yàlla dëgg-dëgg mooy yóbbee nit ki ci ak taxwa kon nag mu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel lool mu àndil ñu njëriñu arrahman ak njëriñu arrahim nan la mën a jëriñu jullit bi ak nu ci jullit bi mën a jëriñu rawatina ab murit mu war a jël léppam def ko muy ab yërmande ndax kum ci doon rek ginnaaw nee na Serigne Touba mooy sa référence Serigne Touba xam na ne ci moom la yërmande defee ndax ba ko suñu borom joxee mu ñaan ko lu mu bëgg ñaanu ko dara lu dul mu yërëm jaam yépp ndax daf ne yaa maalikal mulki yaa mal jalla al xawadi irham jami al wara loolu képp doyoon na tegtal ci kum ci doon nga mën cee roy Serigne Touba radiyallahu anhu beneen bi ci topp tamit comme li sëñ bi wax ne yërmande gi yàlla moo gën a not ci mer yàlla loolu lu mot a bàyyi xel la jamono ju ci ne jullit bi di ko bàyyi xel ndax ay alxuraan bu wér dëkk na ci ne laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru dunuba jamian kon nag yërmande yàlla buñ ne moo gën a not meru yàlla aaya boobu da koy tegtale ñoo ngi tuub bu baax a baax nag ci kàddu yi ñuy toftal ci ginnaaw kàddu sëñ bi te di ko ziyaara di ko ñaanal suñu borom gën kaa wéral gën a guddal fan wi jàpp ndal mbir yépp lépp loo xamante ne mu nga xëy suba ba ngoon ngir diine islaam ji jullit ji mun cee jëriñu mu mun ñoo leeralal mbindum Serigne Touba ci tawhid jotaay yii ñu war cee jàngee ne Serigne Touba lépp luy ak bokkaale sooy na ko lool mbiram ba mu jeex yàlla Yonent bi képp nga cee gis te tawhid muntu weesu yàlla Yonent bi ñoo ngi jégalu bu baax a baax nag di ziyaara ñëpp ñoo xamante ne ñoom ñu doon dégg ci déggukaay yi wala ci gisukaay yi ci ndimbalu Serigne Cheikh Kane Bachir ñoo ngi leen tàggatoo fii ba beneen jotaay insha allah wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin جزاكم الله خير